alhamdulilah na ngeen def sëñ baa ngi leen di nuyu soxna si noo def yaa ngi am jàmm jaajëf saakal alhamdulilah alhamdulilah baraka alhamdulilah bisimilah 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 waaw ñu ngi nuyu bu baax waaw njabootu maam Matala Faye waaw ñun waa kër Abi Mbaye Matala lañu ci Njaaréem kii su Mbam Safa Fall bu nekk jàmm gën ay magam ay rakam ñoo nekk Thiès fii ñu def suñ mbir aminta ci sax jëm ndëgëri keroog bañ ñëwee di siyaare si sëriñ bi ci Touba xamal nañ ko ne kat loolu la ñu doon def itam bu ci amee ndigal dañu continuer di ko def fu mu noonu yóbbu leen ko fi ñu yóbbu ko fa dëgg la loolee reer yooyu nag defar nañ ko ba mu pare indi nañ ko mi ngi nii ànd ak njaboot gi góor ginnaaw ba nga xamante ni nag sàkku nañu di ko ñaanal moom mu yàgg fi amiin amiin barke amiin ndax toogaay bi jekk na lool yàlla yàgg amiin amiin barke xam nañ ko bu baax a baax amiin ñaaram lañ yaroo amiin wallaay kanamam lañ yaroo dëgg la dëgg la ñu di ko dénkaat suñu bopp di ko dénk njaboot yëpp nag loolu sunu bàyyi doon ko def ñu di ko ñoom ñu di ko def ba ñun ñi ñu sët kii di joxe ci seen bopp di yeesal ci kóllëre ak taalibe gi nga xam ne moo boole woon seen maam ak maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii ngay jëmmi Cheikh Fall ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootuk maam Matala nga xam ni Cheikh Fall la doon léppam ñoom it ñu ñëwoon yeesal ci taalibe googu ak pas-pas boobu ak kóllëre googu ñëwoon fekkoon sëriñ bi Touba sare woon ko indi seen addiyee jébbal ko sëriñ bi waxoon sëriñ bi ne ko gannaaw ba leen sëriñ bi nangulee njëbbal ga ak yeesal taalibe gi ak kóllëre gi ñu sax xamaloon sëriñ bi ne ko bu nu masaa dem ba gàmmu ñoom amoon nañ ndigalul togg ay reer yoo xam ne dañ koy indil sëriñ bi fii si Thiès jébbal ko waxoon nañ ko sëñ bi foofa sa Touba te xam naa loola sëriñ bi fàttewu ko kon ñoom moom loolu la ñu indi woon di ko jébbali si muy reer yi defar nañ ko ba mu jekk ñu indi ko waaye nag ñoom ñëpp nag ñu ànd ak njaboot gi yëpp nag njabootu maam Matala yëpp nga xam ne ñi mën a teew ñëpp teew nañ ñi fi teew it teewal ñi teewul it ñi teewal nañ leen waaw ñu ñëw nag ngir dox si jéego yooyu di la siyaare si di la ndokkeel si di feddali si taalibe gi ak kóllëre gi di sakku si ñaan gannaaw bañ la ñaanalee nga yàgg fi te wér ñu sakku ñaan si njaboot gi yëpp rek nga jàppale leen ni Cheikh Rafal defoon ak seen maam nga jàppale leen nu raw noonee waaw nu am xéewal nu am tawféex nu am jàmm ñu yàgg fi njaboot gi barkeel ba yéene ji ñu am si liggéeyal la ko nu man see def lu kawe seen njort ñoom ñëpp a ngi nii nag Fall sa kanam àndaale addee yooyu nga xam ne mooy reer yooyu ñu daa togg di ko toggal Cheikh Rafal indi nañ ko ba mi ngi fii waaw ñu ngi nii nag toog Fall si sa kanam
waaw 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 yéen gërëm li nga xam ne moom naka la ñuy def suñu war a def ay lu baax nag boo ko def xaw ñu gërëm alhamdulilah waaw jërëjëf tey damaa ngi leen di ñaanal naa boo may leen ak wér ak fan wu gudd kon lépp lañu war a ji ñu man jërëjëf amiin waaw waaw jërëjëf waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki taalibe yi njabootug maam Matala Mbaye gi fi teew sëriñ bi mi ngi jaarale ab nuyoom si jëwriñ yi toog di seeni kilifa mu jëm si njaboot gi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax sëriñ bi nee mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëmaat waaw nee na xolam sedd na bu baax a baax waaw nee na jëf ji rafet na te nangul na leen ko waaw la mu waxoon sa Touba rek lay waxaat fii nee na mi ngi leen di ñaanal lii seenu bëgg lépp sëriñ bi defal leen ko waaw kóllëre gii ngeen sàkk woon ak taalibe gi ak lépp nee na mi ngi leen koy feddilil te di ko jàpp bu baax a baax te di fàttali la mu waxoon rek moom day bëgg na liggéeyub sëñ Tuubaa bii nga xam ne tege na si loxoom bu geesoo rek seen leen bu geesoo rek gis leen nii nga xam ne noonu ngeen taxawee ndax nii ngeen ñëwee tey wax naa ko ne ko nii lañ ñëwee woon ca màggal ga te loola fàttewu si dara ba ngeen ñëwee yeesal kóllëre gi yeesal taalibe gi jaayante waat ak moom waxoon ngeen fa seen taxawaay bii nga xam ne daa ngeen ko taxaw loola nag fàttewu si dara nee na nag sant na si bu baax xolam sedd na gërëm na leen nee naat ni fas na yéene ànd bi yàgg sax dàkk rek waaw nu ngeen ko bëggee rek suñ borom defe ko noona barki maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi leen di ñaanal nag gannaaw ba ngeen ko ñaanalee mi ngi leen di ñaanal ak yokkute mi ngi leen ñaan ak barkeel njaboot gii yàlla na suñ borom barkeel ko liggéey bii ngeen yor di ko liggéeyal sëñ Touba di ko liggéeyal seen maam yàlla sama borom defal leen si ndam waaw na jóg sa kaw te bu mu laal suuf nu ngeen ko bëggee rek yàlla na ngeen si am lu kawe seen njortu nangul na leen liggéey bi nangul leen addiye ji nangul leen jëf ji yëpp te loolu doy na xel mu dal loolu doy na xel mu sedd si ab taalibe bu ko jëfalee sëriñam nangul ko loolu yaakaar naa ni ak cant rek a si war a tegu waaw li si aju soxna maam Fatou mii ñëwoon na foofee xamal sëriñ bi liggéey bii nga xam ne songoon na ko muy liggéey Pastef barki démb dellusiwaat na fi ñaari yoon siyaare sëriñ bi indi addiyam xamal sëriñ bi liggéey bi fu mu toll ak yéene ji mu sa am ak ñi mu ko àndal waaw ba tàggoon fii sëriñ bi xamaloon ko ne que dafa bëggoon ñu teg fii xeer wu njëkk wi bu nu gàmmoo ba sa ëllëg sa ñu teg fi xeer wu njëkk wi sëriñ Cheikh Fall Ngunda sëriñ bi bëggoon bu ngeen bàyyi ko fii ngeen jaar fa moom waxtaan ak moom xamal ko liggéey bi fu mu toll ak li ngeen si nar ndax sëriñ bi mënta def si kër gii lu sëriñ Cheikh Ngunda yëgut wala lu mu àndut kon ngeen jaar fa moom waxtaan ak moom leeral ko liggéey bi waxoon naa ko soxna maam Fatou nañ yóbbu plan yi wax ko sëriñ Cheikh xamal ko ndax bu amee ku leen sëriñ bi di booleel si liggéey bii moom sëriñ Cheikh Ngunda lay doon mii dëkk ak yéen sëriñ bi nag nangul na ko liggéey bii bég na si sant na si des na rek si nu jaar si yoon wi nuy jaar pour teg ko pour mu mën a dox pour bu dooree dootu taxaw ba li sëriñ bi bëgg am loolu rek moo fi ne loolu nag xel ak pas-pas rek dong moo koy dox waaw kon nag soxna Fatou waxoon naa la ko bëkki démb yitte jooju nañ ko am mu ngeen bàyyi ko fii na ngeen jaar si sëriñ Cheikh Ngunda leeral ko liggéey bi leeralaat ko xamal ko fi ngeen si toll ak ni ngeen ko bëggee xamal ne wax nañ ko sëriñ bi ba nangul nañu lii su ko defee lépp dana daal di mën a tege si aw yoon waaw népp da ndax bu fekkee ne mi ngi fii di jëw niñu sëriñ bi féete fii nu war a def dara mu mel ne dafa wax ni lam si war a yëgu ko su boobaa suñu ko bëggee def day indi ak juyoo te bu juyoo amee liggéey bi du jag du dox te sëriñ bi du ko bëggee noonu kon nag mu ngoog moo na ngeen jaar fa moom waxtaan ak moom waaw ndax moom lu bëggu sëriñ bi rek mooy ak bëggam kon boppam waaw moom it kero moom it moo jébbale woon na boppam kero waaw moom mii di jëw di ñu njaboot bi yëpp nag waaw mi waaw moom it waaw da ngay indi benn rek ñu won ko sëñ bi waaw tegal nii nu won ko sëñ bi waaw téyel bi palaat bi waaw moom nii lañ ko defaree waaw mu ngoog waaw jërëjëf waaw jékki di sëñ bi nee na jërëjëf waaw sëriñ bi nee jërëjëf waaw jërëjëf bisimilah
sëñ Matala bisimilah tàllalal sëriñ bi ñaan waaw sëriñ bi ñaanal leen waaw nañ yokk rek soxna si nag liggéeyam bii ñaan naa sëriñ bi ñaanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko Seera Fall ci bërëb bii yéene jooju mu am mu sotti waaw ñaanal ko Fall ba lépp sotti mu am nam ko bëgg waaw mu ngo waaw jaar léegi ci sëñ Cheikh Gounda incha allah waaw bisimilah amin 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 waaw jërëjëf yàgg fi lool